am ordonnance te amoo loo ko jënde ñu dindi ci kees bi jox la ku bokk ci daayira bi sa jabar wasin te amoo loo jënde xar ñu dindi ci kees gi jox la ku bokk ci daayira bi dëkk fu sori ñu tàggale sa mbokk nga war a dem te amoo paas ñu dindi ci jox la loolu la keesu daayira yi jëriñ ne sëriñ bi moomu ko bu leen ko jox benn sëriñ waaw ma ne ko bi ci des na nga insister ci lijaasa yi lijaasaat yi mais léegi ni ñuy distribuer lijaasa waaw muqaddam kay kan moo mérité nekk muqaddam mu ngi nii noté naa ko fii al muqaddam ba sifaatu premièrement man farqu bayna al xalifati wal muqaddam kooku moom duma ci wax ndax dama fekkee ci Tiwaawan Alaaji Siise bay Alaaji Siise rahmatullah alayhi radiallahu anhu laaj ko Sëñ Babacar Si ñu ko dama bëggoon tey nga leeralal ñu mal farqu bayna al xalifati wal muqaddam ñu ko sie ëpp naa wax su ma ko waxee ñu bari dog ci tarixa bi daal di yem foofu loolu rek la ko tontu ñu ko ëpp naa waxtaane nañ bokk ñun ñëpp groupe bi rek mais man wax naa ko ma ne alxalifa wala ma yem foofu sax الخليفة المقدم هو الواصل للمريد ما كان للشيخ يوصله إليه من المعارف والأسرار وجميع الأذكار كوكو ماي خليفة ويدخله الخلوة وهو نائب الشيخ الأكبر مقدم نك موي كان الذي يلقن الأوراد من رعية الخليفة كي ني جوخ لجازة واو مي لجازة فالمقدم إذن هو الشخص الذي أذن وأجيز له أن يلقن الناس الورد كوكو موي مقدم شرطم موي الأهلية دابور نكو ييو تلي سي غينا نيو وأقلها معرفة بأحكام الطهارة استبراء ووضوءا وغسلا وتيمما نخم يوي نخم معرفة ما لا تصح الصلاة المفروضة إلا به ومعرفة ما يتعلق بالورد من أركان والشروط ثم معرفة ما يبطله وما يدخله من النقص والخلل وما ينجبر به ذلك yow nga jox ko xam ni mokkalul Faatiha di ko neexal amuñu ci droit di ko jox ba di ko jox ay jigéen léegi ay jigéen ñuy wër di mbaxal naan dañuy mbaxal tey dañuy invité pour feetu suñu lijaas mais amul ci tarixa bi ñun mësuñu gis jigéen ju ñu jox lijaasa amul Alaaji Malik ma su ko def te ñooy suñu référence Sëñ Babacar Si ma su ko def Cheikh Mouhamadul Hafiz Tijani laa ma sa dégg ni joxoon na jabaram lijaasa moo xam charte ya tax mu jox ko Alpha Hachim nee nañ joxoon na ñetti jigéen lijaasa moo xam lu tax mu jox ko Arabi Ibnu Saayih jigéen ja nekkoon ak moom di ko toggal di ko fóotal ndax moom amul doom di ko sonnal ba muy faatu bindal na ko lijaasa ni ko ma gërëmale ko waaye na nga wut ku la yoreel jàkka ji ak ku lay mayel werd waaw ñu gis nag léegi ñuy jox ay jigéen lijaasa ma ni al muxadam na ko yooyo nag na xam na am capacité yi xam ahkaamu tahaara attey laabam
ferloog jàpp ak sangoog tiim na xamit li nga xam ni julli du mën a wér lu dul ca loola na xamit li aju ci wirdi wi ci ay ponk ak i sart na xam liy yàq werd ak li koy defar ak bu yàqoo naka la koy jange na xam ku bëgg a dugg ci tarixa bi lan moo war ci moom ak gannaaw bu ca duggee ba noppi lan moo war ci moom ak yeneen loolu mooy sartu muqaddam waaye léegi nga di ko neex léegi ku la neex nga may ko le pël ba doon wax xaw ma sama mbokkum pël ma bañ ko joxe lijaasa mu ne fu ma koy takk ne fu mu koy takk ci yaram xam nga kooku yayoowul lijaasa sama mbokku séeréer mi ñu jox ko mu ni sama lijaasa ga de ba ma demee daa ko sa jamb naan ca diwu ca saa njaboot naan ca diwu ca kooku xamul lijaasa mu mel na nag kon dafay laaj ñu daje léeg-léeg di waxtaanee ak mbiru tarixa bi di dem ci sunu chef yi di leen laaj di waxtaanee nit ñi lu seen xel mën a nangu ci tarixa bi ak seen dégg te bañ di fen di leen jox bi ci des wax ju ngeen dégg ni Cheikh Ahmed Tidiane wax na ko wala Seydi Hadji Malick wala Sëñ Babacar na ngeen ko wóorlu ba xam na mu ko waxe woon ngeen nettalee ko noonu c'est très important parce que ñoom ku leen fenal rek baaxul waaw loolu ci charti tariqa bi la ba ngeen ñu ni ñoom ñett la ñu amante ñoom waa tarixa bi njiit yi di dajeeg ñoom léeg-léeg di leen déglu la ñuy wax di leen topp di daje bu ñu toogee ci génn ci seen saal yooyu demal toog ndax bu dee njiitu tarixa bi piir yàlla rek lay wax duñu nangu seen balaas di fa wax politique wala di fa wax mbiru àdduna gi ngeen sama baay bu ma saan génn yor 11h day ñëw toog waxam yonent bi xulafa abba Cheikh Ahmed Tidiane Umarul Fouti Abdul Ghali ñooy rek la soo bëggee indi wenn mu ni déet nga ni pat ñu continue déglu leen parce que la ñuy sànni ay perle diamant la ci wàllu yàlla soo ko wattoo rek daf lay jëriñ toppal li ñu la ni topp ko topp boo nekkee seen taalibe na ngay muñ il faut supporter léeg-léeg nga fekk leen ci xaalu qabdu wala xaalatul bast léeg-léeg nga ñëw fekk leen ñu nekk ci bon état kontaan de waaye léeg-léeg seen xaal ñëw ñu jàpp seen jàmm soo meree ba buudee dem yàq léeg-léeg nga nuyu leen ñu xaw la béccangal loolu seen xaal la loolu yëpp ngeen di ko bàyyi xel ci seen diggante yéen bopp la yéen taalibe yi seen diggante sa mbokki taalibe na nga sàmm seen orma bu ñu fàddoo bu leen jëw bu ñu teewee bu leen wax lu leen naqari lu ñu mën xam nga toogal sa mbokku taalibe di ko wax lu ko naqari te mënu koo faj cheikh moo lay duma te gis nañ ci ku ci dog ci tarixa bi ba tey ki ci mujj sëñ Babacar ko wax dafa ko fekk muy xuloo góor gi ma yor sàll dépassé limite mu ni ko noppiwul mu ni ko dog nga mu dem ci Alaaji Malik wax ko boobu Alaaji Malik a ngi fi
lu ko Babacar daf man donc ci tarixa bi mun ko su ma ko waxoon man de ma yeesu loolu la ko Seydi Hadj Malick wax su ma ko waxoon man de ma yeesu mais dafa mujj doot ci tarixa bi génn moo tax ñu bëgg sa mbokku taalibe dee ko conseil bu defee njaaxu waaye yéen ñaar rek te boo génnee bu ko tiitaroo